Ahmed Ndiaye jërë ngeen jëf Mbaye Prodac ak Ousmane Rapport seen coow li wuneeti na ubbi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne ginnaaw ba leen tribunal correctionnel bu Ndakaaru atte woon fanweeri fan ci weeru mars joxoon dëgg gi Mame Mbaye Niang daanoon Ousmane Sonko ñaari weeri kasu yu mu dul tëdd ak ñaari téeméeri millions yu mu waroon a jox Mame Mbaye Niang procureur de la République Abdou Karim Diop defoon appel cour d'appel atte waatoon ko yokku daan yi def ko 6 mois avec sursis ak 200 millions dommages et intérêts ngir Mame Mbaye Niang coow li mujj teere ji ci cour suprême l'Observateur ne nañu cour suprême dina ko càmbar alxames ñeenti fan ci weeru janvier bés boobee di alxames ñeenti fan ci weeru janvier 2024 l'Observateur ne nañu lu bari ci lay leere ci éligibilité bu Ousmane Sonko lise ko nañu layoo boobee war a amaat ci cour suprême mooy procès bi gën a dangereux ci Ousmane Sonko ndax bu demee cour suprême dëggal condamnation bi cour d'appel defoon bu boobaa sikki sàkk du ci amati Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle yi ndax dafay ñàkk ak éligibilité am Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seen mbir mi cour suprême war a càmbar ñeenti fan ci weeru janvier la séné kay combat suprême la ko tudde Sud Quotidien bi ne Ousmane Sonko mi ngi daanaka ci coow yëpp ne bu weesoo coowal Prodac li mu war a lijjantiwaat ak Mame Mbaye Niang ci cour suprême ñeenti fan ci weeru janvier xeex bi muy xeexit ngir ñu dugalaat ko ci liste électorale yi xeex ba xaajugut a sotti Soleil national nañu mandataire am beeg avocat beeg huissier yi ko demaloon démb ca caisse dépôt et consignation ba ñu demee dugguñu ñu jóge fa gontu dem ci ministère intérieur foofeet ba ñu yeggee dugguñu Vox Populi nañu moom kay wër nañu ba sonn fu ñu dem rek ñu ne leen du fi dem nañu ca CDC ñu tëye leen ci buntu ba ñu jóge fa dem ci ministère de l'intérieur ba ñu demee ci buntu ba fa lañ leen tëye te li ko jiitu bërki démb demoon nañu ca DAF ak ca direction générale des élections waaye foofeet ci buntu ba fa la ñu yem ak bokkam ci élection présidentielle yi 2024 yi moom Ousmane Sonko Walf Quotidien nee nañu yaakaaram mi ngi wékkee léegi ci juróom-ñaari sages yi ca conseil constitutionnel ndax avocat ñu jël décision saisir cour suprême ngir mu wax ci gëstu bi l'Observateur xëy def ci jigéen yu mas a dund violence sexuelle ci réew mi ngi ñuy wax ne ñu bari ci jigéen ñooñee yëf yi da leen a bàyyil ay léget maanaam ay cicatrices yu dul far mukk am na ci ñoom sax ñoo xam ne nee nañu ci l'Observateur fa la ñu doxee bañ góor ci ñooñee kenn ci def nay témoignage ci biir yéenekaay bi bay wax ne dee ci célibataire moo ko gënal di sëy ak góor xale bu góor bi ñu enlevé woon Source A mi nga ñuy nettali histoire ba jëral xët mu njëkk yéenekaay bi benn xale la bu tudd Mohamed Abdallah ñu naan ko Junior ñetti at la am keroog samedi ci la ko seen nas ndaw enlevé woon jël yóbbu ci àllarba ja ca la ñu ko jàpp ab dëkkandoom yéenekaay bi ne nañu moo ko feeñal kër yërmande di pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi public yéenekaay ci la xëy scandale ba ñu fa wax mu di ay xale yu fa nekk sonn ndax ñàkk toppatoo moo waral journal bi di laaj services sociaux yi ci réew mi ak waa ministère de la famille lan la ñuy xaar ngir jóg sol seenu dal dem lijjanti ji loolee ñuy wax ne moo xew ci pouponnière u Ndella Madior Diouf bi pouponnière boobee Point Actu moom it mi ngi laaj ci xët mu njëkk ndax paradis la wala enfer ci xale ya fa nekk ki nekk ci xët mu njëkk Libération mooy gérant station service ba ñu faatoon ca Touba ñaari pompiste de garde yañ ko jàppoon ba gardé woon leen à vue Libération nee nañu mujj nañu leen defeer ndax enquête ba dafa feeñal ne seen loxo génnul ci li faat waaj ndaw si di Fatou Kiné Cissé directrice générale bu Taxaar Project Libération nee nañu moom it teg nañu ko loxo ba ma nga ñu garde à vue depuis talaata ci ngoon wax ju ma waxoon ci mbiri contrat d'armement yi yéenekaay bi nee nañu moo tax procureur bi santaane woon ñu dem jëli ko